leader moo fi ne su ma amul kay moom toj ci kaani jaxase loo ci gis tey jii ñii ñu ngay fël ko PS a ngay jaar ne ke waa Idrissa Seck ñu ngay yóotu nu mu tudd waa réew mi ñu nga naan noo jox ñu seen nangam bu njëkk ba nag bu doon tey APR kese mooy parti ba kon day yomb ci ñu décider ci biir département bi mu jële fii ñu dem ci kaw léegi nag ñu yokkal ñu sax 4 députés tey la wàllu gën a aay waaye léegi nag foofu dem élection sans coalition jamono xam nga rocc beeg roccaat bi mooy li ma lay wax y'a un député qui était honorable député Pape Diouf Abdou mi moo ko laajee lu tax ñu rocc ko ba mu set ba bokkul ci liste bi ñu roof keneen moom la gën a mu leeral foofu mooy li ma la wax nii rek mooy indiwaat loolu am na ñoo xam ne kay dañuy wóor ne kii nii ca département ba wala ca koñ ba wala ca dëkk ba mu nekk sax mënatul am ñetti nit yoo xamante topp nañ ko c'est normal ñu ne ko roccet boobu ak roof bii bi ma la waxoon ci bii ak bii boo ko yoratul wala mënatoo ko duñ la investir wala doo ko yow nag yaay toji kaani moo am ci Yewwi moo am effectivement ci Benno Bokk Yaakaar après Sénégal moo ciy perte voilà léegi li ñuy jeexale premier parti bi pour ñu mën a dugg réellement ci li nga xamante ni tension bi moom moo gën a am ci affaire autorisation ci marché beeg yooyu noonu mooy li Serigne Modou wax tout à l'heure mooy li nga xamante ni moom mooy ki bëgg a nekk juge et partie mooy maanaam bu fekkoon ni que am nañ koo xamante ni nii moom mooy la ñuy wax ministre de l'intérieur bi war a organiser li nga xamante ni mooy élection yi bokkul ci benn parti wala amul benn coloration ci côté politique est-ce que loolu doon woon gën a tax nit ñi duñ yaakaar ni kat son excellence président de la république ku mu tànn wala lu mu def wala ku mu nommé ci jamono jii rek am na lu muy waajal. loolu lu ma ciy tontu yomb na Modou. ndax yaakaar naa bu doon parparloo daa am Barthélemy du gagné Dakar. les mêmes instances administration territoriale ñoom ñoo leen jox victoire te de gox yi ñu dëkk bañ ko laajee lu tax boo gañee nga ne baax na bu dee dañuy jëm ci nga ne non bu ñu demee damay gañe kon baaxul lan lañ mën ci loolu ñan ñoo leen ñi nekk maire nan moo leen def maire Barthélemy Dias ba léegi ni dafay wax ni ñi leen ne déedéet xam nga nekk nañ maire rek yéen seen bët ba léegi yéen ko teg ci nañ nekk ci forme bi ci c'est maire normal bi parce que képp kuy ma ne c'est normal politique la dañuy wut ñeneen ñi di wut mais bu fekkee ni que askan bi jox nañ ko ba pare ñu bàyyi ko mu liggéey aussi waaw mais kenn téyewu ko moom kay mu téye boppam moom miy wax xam nga wooyu ne dañ may jaay nañ may jaru ko demal liggéey kenn téyewu ko yaakaar naa boo gañee nga ne baax na te élection Paul Wade xam na loolu élection locale jàll ba mu fi jaaree motul 3 mois 4 mois même organes yi ñoo organisé bu ñu jëmee ci loo xamante ne xëy na xam ngeen ne force bi taxaw ak yéen mën na ëpp na leen doole ngeen ne ñoom dañ ñuy sàcc mais pourtant local yi am na ñu ko doon sax wax te gañe nañ il faut que askan bi yeewu gars yi bu ñu gañee ne baax na bu ñu leen naree duma sax ñu ne est-ce que non yaakaaruma baaxul mais tey ji baaxul bi ñuy wax même bu ñu ci demoon élection sax bu ñu gañee ñu ne baax na il faut que ñu yeewu politiciens yi que ce soit les deux ko dañoo yàpp askan bi daa la wax lan moo tax gis nga ñoom ñuy yuuxu nii comme tey ci waxin mooy dinañ xarab dinañ ko xarab conseil constitutionnel mais li ñu gën a xarab parrainage xarab nañ ko du dëgg ñëwati ci investiture yi xarab nañ ko mais fichier électoral boobu ci boppam la ñu njëkk ni baaxul jagut ñu oota ci benn fichier boobu noonu il paraît que ñu def ci dialogue ñenn ñi gedd ne demuñu ca dialogue ba fi la ma fekk na nañu waxante dëgg que ce soit ci opposition man benn intéressé wu ma ci ñoom ñu ne demuñu ñenn dañoo gedd catégoriquement ni ñoom demuñu bu Macky Sall ootee demuñu te réew day tollu fon bu ñu wootee dañu 16 vide moo yéeme moo bon ci politique demal nga teew loo nanguwul nga doon ci table nangoo boo génnee boo waxee ñu ne nanguwoo waaye yow man candidat laa war a doon parti politique laa war a doon oote nañ dialogue national mu à la demande de toute une population oote nañ ñëpp toog nañ defe naa ni foofu la waroon gën a neexee ñu régler problème yëpp mais loo ci gis dañuy génn toog gedd toog fële topp média yi di xam bu di taal waaye yow conseil constitutionnel bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi indépendance ba léegi loi ya nekk fi ba léegi liñ ci réformer peut-être lu néew lay dogal boo xam ndax réformer nañ ko fichier bi fi nekk ci la moo nommé gars yi ñoom moo leen dugaloon assemblée nationale ñu nangu ko kon fichier ba baaxul woon waaw lu baaxul buñ la ca falee da nga naan baaxul woon du ma ci dugg dañuy nangu dugg kon daal Sénégal mooy li moo di wax mooy li mu wax su fekkente ne arrangé na ma ci constitution ma ne nag bërki dem moo njaay yeewi askan bi gërëm nañ conseil constitutionnel bërki ñu ñëwaat bërki dem doon nañ ay ci ni conseil constitutionnel bu leen dee ba seen bakkan lañ ci teg fichier bañ ñëwoon baaxul moo élire ñi fi nekkoon ba ñenn ñi sax la leen waroon dugal assemblée matut dañ leen a lan
du dëgg yooyu ngay gis noonu réew mi boo ko respecté da ngay respecté loi yi respecté constitution ba respecté fichier respecté yëpp loo nanguwul fa ci ko war a waxee fañ ko war a defee nga defee ko fa jooyee ko fa waaye su loolu amul xam nga fu ñuy nekk ci li nga wax nii rek violence ci mbedd mi violence ci bureau yi violence ci vote yi kenn du mën a légitime pour mën fee ne parce que légitimité fan lay commencé mooy nga xam sa àq ak sa yelleef yi la sa réew teg ci ay charte nga nangu ko doxal ko comme ni mu ko war a doxale mais fekk ñoom amuñu formation boobu loolu nag moo leen manqué gars yi defatuñu politique par sacerdoce pour mën a doxal réew mi dañ koo def pour mën cee tekki wala cee def pour nit ñi topp seen ginnaaw moo tax politicien bu ñu folli looy gis buñ la tegee ministre dàq la looy gis barki dee moo njaay déggoo gars yi ñu commencé xam léegi nag buñ la falee say mbokk tàcc léegi buñ la dàqee nga ànd ak say mbokk di saaga ak di defoon merci beaucoup si vous nous rejoignez wala bu fekkee ne que yéen a ngi ñuy doog a dab yéen a ngi seen émission des mots et des mots avec Didier Mo ñuy waxtaanee rek réew mi tension pré-électorale bi nga xamante ne la ñu nekk nii jàmmaarloo ak xëccoo bi am ci diggante opposition ak pouvoir ñoom mbékkitee dalal fi suñu frère Abdou Gassama Sarr nekk chargé de mission fële ci présidence de la République nekk coordonnateur départemental des jeunes cadres de l'APR bokk aussi ci membre convergence des cadres républicains ñuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy réew mi dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni nii mooy marche bi le 8 dañoo gis ni que demandé woon nañ ko ñu accordé ko ñu def ko vraiment à grande pompe ñëpp rafetlu ko mu am réussite est-ce que yow analyse bi ngay am ci bu njëkk ba réussite la woon wala du réussite waaw tout d'abord dañ ko defoon ci li may wax mooy il faut ñu leeral aussi ay juristes lañ aussi ñun moom avant qu'on parle de politique xam nga politique àdduna moom daal ñun ñetti poñ lañ ko jàppee l'aspect technique l'aspect juridique et l'aspect moral boo ci tëb boo ak yaay xam nag noo koy agencé mais li ñu mën a wax mooy l'aspect technique d'abord ñoom ba ñuy déclarer ne dañoo bëgg a def parce que c'est une déclaration c'est pas une autorisation nit ñi il faut ñu koy xam aussi déclaration bien demande xam nga c'est une déclarer damay déclarer ne damaa war a def marche est-ce que seen constitution bi may leen loi boobu si maanaam yëgale rek si da ngay déclarer ñoo ko moom mais boo déclarer dañ lay tontu waaw dañ lay tontu da nga naan damaa bëgg a def manifestation ñu tontu la ne mën nga def bërëb sàngam heure sàngam wala mënoo def parce que lii parce que fa nga bëgg a def manifestation am na peut-être ña fa ne te yow xamoo ko parce que doo autorité parce que bu ma nee man damaa bëgg a dem marché te marché actuellement ñu ngi fay def ay travaux peut-être préfet moom xam na ne ñu ngi fay def ay travaux mën na leen marché kat mënoo faa dem ndax dañ fa def ay travaux xam nga refusé wul demande d'autorisation mais dafa refusé déclaration bi parce que am na ay aspects yu ko permettrewul mu permettre la nga dem foofu kon nit ñi il faut ñu xam ne c'est une déclaration waxuñu ne da ngay déclarer rek dem marché de da ngay déclarer ñu tontu la ñu tontu la ne demal la nga bëgg mën demal nga def ko te nga defee ko ci fii bërëb bii heure bii parce que foog ñu encadrer ko parce que tamit démocratie dañ koy encadrer n'est-ce pas donc aspect juridique bi may wax mooy ñoom lu tax ñu convoqué le 8 parce que da ngay gis ne opposition boo xoolee de manière générale ay vendredi lañ daan def ay manifestation le 8 bi mu ngi tombeek jeudi parce que vendredi 9 moo waroon na nekk date butoir waroo def propagande ñu dàq ko def ko le 8 bu ñu ko defee le 8 bañ saisiré autorité bi mu accordé leen parce que xam na ne nekkuñu ci dugguñu ci date butoir parce que kon donc xam nañ li ñuy def xam nañ ne bu ñu déclaré woon le 9 day nekk les 30 jours yi nga xamante ni waroo cee def propagande. ok est-ce que jàpp nga loolu propagande la. c'est luy propagande manifestation luy propagande. Non, médias yi bëgg fa en principe dama la wax luy propagande. Actuellement sax émission politique warta am. Propagande mooy média lépp lu mu la permettre ngay diffuser ne voter leen Benno Bokk Yaakaar période bi warul am dans tes 30 jours francs. waaw mais manifestation bi lan non fa laa jëm mais manifestation ay médias moo fay ñëw ñan ñoo fay ñëw dañuy manifester pour ñu bañ leen couvrir mais dañuy def une déclaration dañuy def ay déclaration de presse ces déclarations de presse yaa ngi def propagande n'est-ce pas ces déclarations yaa ngi def propagande mais ba ñoom bu ñu demoon ne dañ koy def seen propagande dañ actuellement ñu ngi def ay conférence de presse mais ñu ngi koy defee seen i permanence defee ñu ko ci mbedd mi boo taxawee ci mbedd mi boo tax non ñu ngi seen propriété privée lañ nekk médias yi ñoo warul couvrir mais ñoom li ñuy def légal na ci ñoom mais légalul ci médias yi parce que médias yi ñoo warul couvrir def propagande qui que ce soit loolu article 61 bi wax parce que code bi bañ koy bind du Macky Sall moom président Macky Sall moo ko bind du man maa ko bind keneen moo ko bind dane leen 30 jours avant campagne di démarrer parce que jàpp nañ ne campagne tukk sa saañ ba réer ku nekk da ngay jaar tympaniser ba heure bu la neex mais loolu dañ koy encadrer avant muy ñëw ñëpp waajal ko
ku ci war jël say disposition nga jël say disposition ndax période campagne kaw tali bii gis ngeen ko soo yoree oto jarul ngay jaar si kaw tali bi ndax oto campagne ñoom ñooy fii ñooy def lu leen neex te dara du leen ci fekk parce que dañoo nekk période campagne 21 jours la boo xamante ni avant ngay dem ci élection yi donc ñu ne leen nag tey am 30 jours yoo xamante ni da ngeen di may dëkk bi dal autorités yi li ñu war a jël disposition yi ñu war a jël yëpp ñu jël ko mais bu dee dañoo dugal liste rek commencé campagne kon jaratul ñuy am. mais est-ce yow yaa ngi ci que manifestation aussi amul ay yoon yu nga xamante ni son excellence président de la république amul ay génn ay doxantu yu mu doon def yu nga xamante ne nii xaw naa nga yu ni mel xam nga sànq dès le début j'ai tenu à préciser ok que kañ fal comme président de la république 2019 lañ ko fal pour ba 2024 pire 2019 ba 2024 yoonam nekkul ci élection législative su ma nee yoon encadré entre guillemets am na droit kon war a mën a génn moom mais liñ tere gars yi lu liggéey ko ah mais ba ku nekk am nga sañ liggéey dañ ko fal pour mu liggéey ci cadre liggéey la fay demee wala ci cadre politique la fay demee moom suñu demee dinañ gis t-shirt dinañ gis chorégraphie un président de la dinañ gis république ambiance bu ñu nekkul ci processus électoral sax fu mu dem dina am ñu ko accueillir boo ma seetsee sànq xëy na ba ma ñëwee ci plateau bi dalal ngeen ma président commissaire yi di nga ko dalal mënuñu bu ñu ko tuddee politique ñoom ku nekk yaa xam angle bi nga ko analyser mais man jàpp mu ne politique parce que dañ koo fal war na mën a dem xool goxaati seen jafe-jafe mu résoudre ko léegi moment bi nag moment amul moom contexte élection législative bi tënk ko parce que liggéeyam la yor day liggéey ñi war a doxi seen soxla ñu ngi doxi seen soxla mais bu doxee soxlaam rek ñu ne non élection bi dafa war a le temps et l'espace kon ñëwee mu def tournée économique non président moom yàgg na di def ay tournéem bu élection jub si président moom yàgg na di def ay tournéem du élection jub si mais kon président moom dañoo bëgg ne moom dafa war a dem toog rek ne élection jub si ne bàyyil ma toog liggéeyatuma amul sens kon moom instant bi nii déjà en tant que xam nga bu ñu nekkoon ci dëkk bu bon ñu gën a entre guillemets normal yenn détails yi sax gars yi duñ ci nekk quoi moom liggéeyam lay nekk di nekk ci li mu war a nekk parce que dañ ko mais est-ce que moom réellement mandat bu mu la loxoom carrément ci mbir mi dégg nga déjà yoon moo ko ci génne mu taxaw wax ni que moom bokku ci c'est parce que déjà lii du présidentiel du dara mais dafa mel ni que nag takkandeeram soriwul ci yi nga xamante ni moom moo taal dëkk bi nag looloo en tout cas su ma ñëw revenir ci par rapport ak choix yi ci yenn nit ñi yenn décision su ma revenir ci manifestation parce que suñu impression nga ñu laaj ci le 17 ci le 8 bi avant d'aller le 8 bi avant ñëw ci le 17 parce que dama gëm ne xamoon nañ ne le 9 day am date butoir ñu def ko le 8 le 8 bañ ko defee ba ñu demandé ba ñu jógee dugalee déclaration dañ leen ko accordé encadré leen ñu def ko mais ñu xam nañ ne la lendemain rek date butoir 30 bi dugg na ba ñu déposé waatee le 17 deux motifs lañ fa indi trouble à l'ordre public ak ñu invoqué l'article 61 kon ñoom xamoon nañ ne dès le 9 l'article 61 day courir Benno Bokk Yaakaar amuñu sañ-sañ def une manifestation politique parce que dañuy l'article 31 bi da leen a tënk. mais kon marche bi est-ce que kon yow da nga koy tuddee kii benn manifestation politique. waaw man de loolu mooy sama souci lu tax mu tuddee ko manifestation. marche ngeen ko tuddee. waaw lan lañ bind ci papier demande bi. askan bi ñoom ñoo génn. xam nga bala ngay def analyse. man damay woo les journalistes. bu demande duggee bu ñu koy xoolee ne accordé nañ wala accordé wu nañ koy lire. nañ koy lire juridiquement. lan moo nekk ci demande bi. mais déclaration bi ñu def ñoom. du déclaration de marche mooy ngay marche di dem. de marche wuñ. c'est une activité politique. loolu lañ bind ci demande. non duñ ko bind mais xam nañ ne. une activité politique la ñuy def. administration kay bind la xam. non dama ne da ngaa njort loolu wala boo yaakaar déedéet du njort ak yaakaar. comme yow droit ngay wax lu ñu bind la. mais dama ne. Yewwi Askan Wi bu jugee ne dafa war a def activité politique ci durant 30 jours yi nga xamante ni loi bi nangu ko. mais le préfet est obligé de. mais ñoom li ñuy bëgg a def nii yow yaa ko tuddee politique mais pour ñoom dañoo am benn. mais actuellement kan moo leen fekk seen permanence ñu ngi ci seen permanence pourtant. actuellement ñu ngi def une déclaration kan moo leen fekk na lu leen ko def. ah xam nga fekkuñu leen fa. Déthié Fall fu ñu ko jàppee moom. non waxuma jàpp mën nañu dem ci loolu. comme ça loolu yi ngay wax ak yéen laa bëgg a wax. nañuy bàyyi par benn date li tax ñoo nekk ci durée boo xamante ni lu ñu bëgg a def ci mbedd mi activité politique yi dafa am askan bi dañoo am yeneen yitte yi ñuy doxi tamit. moo tax ñu encadré élection dañ koy encadré politique dañ koy encadré parce que mënuñu permettre am ngeen après 21 jours lu leen neex ngeen def ci dëkk bi su ma nee lu leen neex ngeen def ci maanaam xumbal bu leen neex ngeen xumbal doo leen am doo leen demandé doo leen bind. kenn du leen tere kenn du leen tere mais ñoo leen ci biir avant ngeen koy def kat may leen ñu ci weer boobu ñu dalal dëkk bi administration képp responsabilité wala boog sécurité lépp lu ñu war a mën a jël ay mesures ñu jël ko avant loolu waaye am nañ sañ-sañ ñu ne la yow mënoo ko def ci mbedd mi
mais yow demal par exemple sa permanence. waaye léegi bu ñu demoon seen permanence di ko fa def comme ni ñuy def nii actuellement nii. à l'instant tey ñu ngi def déclaration. seen biir permanence ku leen fa fekk. mais léegi ci 30 jours yooyu noonu est-ce que constitution bi dafa tere droit à la marche. déggoo dama ne mais lépp lu jëm xam nga pour ñu comprendre ñu di ko ñu mun a. bàyyi ma expliquer foofu tuuti. ñu koy fësal. bàyyi ma expliquer foofu damay laaj rek foofu bàyyi ma expliquer. constitution charte réew la. waaw moom mooy au sommet dafa def les grandes lignes. ok du moom mooy organiser les élections. d'accord dafa am ay code yoo xamante ni moom la ñuy tënku kuy dawal oto da ngay tënku ci code de la route pourtant libre circulation peut-être est garanti par la constitution. mais pourtant du constitution mooy régler tey jii code bi nga xamante ne da nga ko war a appliquer sur la route dafa am lu ñuy wax affaire élection code électoral mënoon naa kaa indi mu ngi ci man sama oto. code électoral boobu moo définir nan nañuy def période bi nga war a déposer li nga war a def ak kan nga war a déposer kan moo war a jàll incompatibilité yëpp da ko moom code électoral mooy régler loolu. code électoral moo régler waale propagande. parce que c'est pas la constitution c'est pas la constitution mais ñoom. dane xam nga nee naa la déggoo ma ne constitution bi jox leen ko mu am lu leen naqari ñu war a mën a génn. mais mënoo invoquer constitution. tey nekk ci man mënu ma dawal yoru ma permis ne constitution permettre na ma librement may dawal mais bu ñu ma jàppee dañ may atte ci atte code de la route. parce que boobu may dawal li ma tënk code de la route la mais du constitution bi nit ñi il faut ñu xam ne constitution maanaam dafa tënk lépp rek. dafa tënk lépp mais dafa am ay pàcc code environnement code lii. bu nekk code électoral bi kon. dafa moo leen njëkk a xañ. dafa tënk droit à la doo xañu leen ko ñoom de. képp ku ne damay politique. képp ku ne damay bokk ci instance politique. mais léegi jamono ji nga xamante ne nii mooy 30 jours yooyu noonu bu fekkee ci nga amee lu naqari kon da ngay xaar ba 30 jours yi jàll nga koy doog a dox. wala avant. parce que moom lañ def le 8 non wala avant parce que moom lañ def le 8. nee naa la sànq. je tenais à préciser ça. parce que nee naa la defuñu ko le 9. parce que ay vendredi lañ manifester ñoom en général. mais ils ont tenu xam nañ ne 9 da nekk date butoir bi. donc nañ ko def le 8. loolu indi le 8 bi. ok léegi amul njort bu rafet rek ci seen décision rek. non mais analyse bi may def c'est clair. parce que beneen manifestation vendredi lañ ko def. mais li ñu doon njëkk a woote vendredi lañ ko woote woon. léegi bañ leen bañalee boobu noonu parce que dafa amoon un exposé bu waroon am ay exposants yu nekkoon foofu noonu. ñu jàpp ko jeudi mais loolu importe peu. loolu importe peu c'est au pouvoir territorial bi ñoom ñooy apprécier à leur niveau. parce que ñun nekkaluñ fi Massamba wala Mademba ñoom ñooy apprécier à leur niveau. mais quel que soit le fois autorisé nañ leen date bi ñu dugalaat mooy le 8. xam nañ ne date nekkul ci date butoir bi nga xam te ne mooy démarrer le 9. donc c'est très important ñu bàyyi ci xel. d'accord léegi mais bu fekkee ne que da nga jiite réew war a mën a gérer seen kaaraange. ak kaaraange wu seen lépp lu ñu am ci wàllu moomeel. bu ñu demee ba gis ni que xëy na lu mel ni am na est-ce que stratégie ak expérience ak maturité wala leadership warul woon a mën a tax ba benn moment sax prérogative yi état am yépp pour jàmmaarloo ak opposition bi ci jafe-jafe yi am ñu mënoon koo def au moins. pour ñu mën a sauver. dëkk bi askan bi ba suñu ay ndaw bi xam nga affaiblir démocratie xam nga fa lay dema commencé. ma jox la pouvoir wala ma jox Pël waat pouvoir ne ko gérer la élection yi coow am rek ma ne ko Pël bàyyi li ngay def nañ ko defee nii ñi ko ñee bëgge maa ngi affaiblir ki ma jox pouvoir xam nga ndax yéen a ngi dégg fi may waxee maanaam dafa am ay organes yu organiser mbiru élection yow organes yooyu noonu boo leen joxee prérogative ñu am prérogative pour organiser parce que direction générale des élections dafa am prérogative bu jël réceptionner dossier dafa am prérogative conseil constitutionnel am ay prérogative mais bu dee da nga jékki-jékki yow nga ne man maay président coow am na rek waaye léegi foofu bàyyi la ma nangu seen i pouvoir mën naa fa man loolu mooy non dégg naa baax li nga wax ni yow man nag mais foofu noonu xam nga l'aspect moral moo tax may la on a trois l'aspect juridique l'aspect moral yoo xamante ni mën nañ ci bàyyi xel ok tey jii bu ñu naan est-ce que waroon nañoo on est en train de faire la morale. waaw mais moralité mënut a ñàkk ci dëkk bu nga xamante ni. laa jëm moo tax ma boole ko ci wax ji sociologiquement Sénégal boo koy. moo tax ma boole ko ci wax ji dafa nekk dëkk bu nga xamante ni nii social. mais bu ma la joxee ay compétences. lu jëm ci sensualité boobu ak lu jëm ci wàllu émotion ak moralité. mënu cee ñàkk. moo tax ma boole ko ci dans la mesure où son excellence président de la république am na ay prérogatives. yan ci yi nga xamante ni moom la ko ak beeg yi ak. processus bi bàyyi ma wax la pourtant ci loolu yëpp noonu. président de la république. ci li nga xamante ni mooy ci réew mi mu yore. nee na ci yenn dossiers yu nga xamante ni dama ci teg sama coñco. mën nañoo dem foofu pour la stabilité sociale. mais pour la stabilité sociale bu ñu demee ba jàmmaarloo yi war ci am ba ay bakkan war cee mën a am. est-ce que warul mën a am taxawaayu teg ci coñco. à ton avis lan la war a taxawee. non yow laay laaj loolu.
man dama ñëw pour di la laaj. en tout cas réew mi non xamal tax foofu. mën na koo defee nu nga xamante ni du fragiliser kenn ku mu dénk tam nekk ci benn branche. looloo gën a mais yomb pour la stabilité Sénégal moom moo war a nekk ci kanam. xam nga moom mën na. waaw bon à mon avis. man sama xalaat laa joxe mën na woote dialogue. kaa leen ñu dialogue yéen ñëpp ñëpp Sénégal kenn moomu. et pourquoi pas. Sénégal yu ñëpp. lu ñu ci mënti doon loolu c'est un aspect purement moral. coow du am aspect technique bi dafa jeexagul. aspect juridique bi président bala muy gracier nit day fekk ñu bàyyi ba ñu lever période bi mu war a tëdd. doo ko mën a gracier ma ne. président dafa am loo ko tënk moom it. ngeen foog ne président dafa nekk quelqu'un boo xam ne day jékki-jékki ne pëlwaat li nga sol neexuma. changé ko def ko solo lu xonk non dafa am ay règles yu ko tënk moom it. dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo am compétence jamono ni agir tey ji bu conseil constitutionnel waree agir du président moo war a agir. conseil constitutionnel moom moo agir tey conseil cour suprême génn na benn arrêté. concernant ces élections. kon donc phase juridique bi nit ñi ñu ngi ci parce que état kat yaakaar naa. kon yow ba léegi weesagul pour que son excellence président de la république mu am beneen taxawaay bu muy taxaw pour ñu mën a stabiliser. taxawaayam moom dama ne le paix social bi ñuy wax. moom moo ko njëkk soxla. soxla mooy lan moom moo jiite réew mi. bu sañoon kenn du nekk fii di teg ay di yàq. li muy defar ku amul sens ñu koy yàq. xam nga damay gis doon jàngat. mooy defar gis nga constitution lan la c'est des lois. ay lois yu ñu tegle écrit noir sur blanc xam nga boo xoolee opposition bi du ma leen comprendre parfois pouvoir du ma leen comprendre parfois. Lorsque le président Macky Sall bi mu ñëwee mu ni constitution moo ko permettre mu def un mandat de 7 ans en 2012 ce qu'il a fait mu ni damay réduire sama mandat à 2 ans laa ci coppati def ko 5 ans pour un mandat de 5 ans lan la opposition bi def dañoo applaudissé. Pourtant moment bi mu koy déclaré dañ ko waroon wax ni moo sunu constitution ne touche pas à notre constitution allez revoir les textes lan la ci wax. Faites mandat de 7 ans. bu ñu andil benn problème. mais lu ñu def. gongo dañoo tàccu rek gëmmu noppi. bi mu demee ba war a ñëwaat. ni la ko yóbbu bi bañal ko. waaw constitution war ko bañal. wax waxeet la da ko rek. taxaw seet la nga loolu da ngay taxaw seet ci opposition bi. bon beneen bi mooy. damay ne président Macky Sall yàlla da koo teral. il faut nit ki comprendre loolu. ñi mu àndal comprendre loolu. fii jamono toll tey est-ce que sunu constitution bi amul yéen ci war a coppati refermer ko. par rapport ak fi nouvelle technologie toll tey jii sànq Abdou da ko wax. mooy tey jii waa Yewwi wala yeneen ñu ngi def seen point de presse ci seen biir yi néeg mais suñu génnee bu dee Sénégal da doon bañ mu jaar ci TFM wala mu jaar ci beneen rajo beneen kii mais ñun ñii ñu ngi ciy wax. keneen ñu ngi ciy wax réseaux sociaux yi ñu ngi ciy wax. est-ce que kon jaratul foofu ñu coppatiwaat. refermer waat à ce que. bu ñu doon ba ñu toll fii ni ñu ni non bu ñu dem ba 1 mois moo ci des kenn wootu askan li gën a doy waar mooy ak lu ñu mitin bu ñu dem ba minuit demee les élections demee la ñuy voté lu ñuy def. dañ ne la oto yeeg. ti seet yeeg mooy dañ ko. pourtant ñëpp a ko respecté tout le monde la dañ koy respecté kon duñ ci dof. fii ay dof juddoowuñ fi ay dof nekkuñu di politique ay nit njaay ñooy politique dama ni xam nga li mu laaj mooy lan bu dee dañ ni ñun dañoo am civisme bu ne ci ñun. ñi incarne patriotisme ñi incarne bëgg suñu dëkk dañuy méngoo suñuy àq ak suñuy yelleef ku nekk fa sa bos yem sa moroom nga am liberté bàyyi ko moom mu commencé bi mais la ñuy tënk ñoom ñëpp mooy constitution bi constitution bu ñu tënkee ñun ñëpp kenn warul xaw wi suturay constitution bi kon tey jii dina affaiblir suñuy institution buñ ñee lay yoon ak lay tegu ca war a yoon war a lii farata lii sunna lii loolu lépp ñu ne ko saaxet teg fa la ndax lan ay problème de morale suñu institution dañ koy fragiliser beneen bi mooy politicien boo ci gis tey jii su la constitution bi wax tey jii bañ ko mën koo remplir tey ba nga war a mën a doon candidat juumuñu ci dofuñu jënd jàpp leen boo amul carte d'identité donc mënoo doon candidat ku ci nekk bokk nga sa bos tëye fa ñuy inscrire dañ fay dem inscrire fa ñuy déclaré woo seen candidat dañ fay dem déclaré woo seen candidat fa ñu war a signé dañ faa signé xam nga problème bi lan la yàpp askan bi ñii naan moom la ñuy liggéeyal ak ñàkk a wekk askan bi ak ñàkk leen a nawloo ak teg ñu ay nax sa xandang yoo xam ne xamuñu dara di ñu manipulation boobu ngay gis moom mooy yàq seen politique bi ba poli atmosphère bi
ba léegi ki jub ci politique mënatoo koo xàmmee. ki dëng ci politique mënatoo koo xàmmee je te donne des exemples. Habib Sy avec carrière bi mu def ci àdduna yëpp ci politique. ak responsabilité yi mu jël ci réew mi. est-ce que war na mën a génn ci salon am. ñu koy filmer mu naan est-ce que booy yaa ngi yëngal ci mbedd mi. noo koy jàngate c'est de nous manquer respect. du dëgg. tey jii yow la wit wala guy may image boobu noonu baax na ñu taxaw seetlu ci. xam nga tey phrase bu fekkee dafa am sujet. verbe complément. waaw léegi nga daal di jël complément ba. génne ko. waaw su boobaa dafay dénaturer. ok léegi foofu may waxee rek xam nga déjà dafa am benn partie bu ñu dagg rek. ok foofu mais xamoo lu nekkoon ca kanam wax ja ak lu nekk ca gannaaw. la nga xamante ne moom la ñu dagg loolu. soo gisee wax loolu sax la ma cay gën a déranger. mooy il est bien assis dans son salon. est-ce que dama la wax. di dox ndànk au moment que jeunes yi ñoom Modou ñoom Pël wala ñu Abdou ñoo nga ca mbedd may rayante pour des leaders. il doit donner de bons exemples xam nga tey jii dafa yomb ci Sénégal. nga nekk leader politique. tu as tes garde-corps. tu es véhiculé. tu es bien protégé. tu as de gros bras yoo xam ñu ngi sa ginnaaw. bala la police sa jot sa ñoom nañ jox benn défense ba yow doo mën a gaañoo ak yooyu moo tax loo ci gis yàggul Yewwi bi ñu leen autorisé lawul pour ñuy campagne ak yooyu bi ñu lacrymogène dalee. booy yi di ko jéngu ñoom moo doo keneen di ko jéngu ñoom fu ñu dem dañ ne dagat ci magasin ñu tëj leen fa ñu toog ca ban ya réunion ca biir kër ga. waaw mais c'est parce que tout simplement ab xeex ñëpp mun ñoo yore ay waaw kay foofu nag laay waxee dañu yore stratégie foofu nag laa lay waxee communication foofu laa lay waxee ñi yore doole foofu nag laa lay waxee dama la waaw kay foofu nag dama ni la xam nga ñëpp mun ñoo yore ay xeer di nekk ci benn aussi muy parti pouvoir foofu laa ñëwee dama laal opposition ci boo ñëwee ci pouvoir aussi c'est la même chose koo ci wax tey bu ne force reste à la loi c'est moral est-ce que ñu ngi respecter loi boobu noonu force reste à la loi. oui léegi xam nga foofu ngay gis noonu force reste à la loi boobu mooy li ma la wax. force reste à la loi ci opposition bi. waaw force reste à la loi suñu jiitalee xale yi ba dara desul ñuy royante. ñoom dañu fu ñu jaar. ñii gis nga ko dañu ñëw plongé ñu yóbbu leen centrale. ñu toog ñu yaa ngi ko dégg ba déglul phrase u Khalifa Sall yi. c'est pas moi qui l'a inventé. bi muy dalal waa kër gi mu demoon leen si yàlla xaw ma kër Ahmed Aïdara xaw ma lan la. Ahmed a ngi ci jàmm mu ngay lekk pomme di naan ataaya mu ngi ci jàmm kontaan leen te ree te xam ne prison ci nguuru Macky Sall jombul kenn. léegi yow loolu ban kii nga ci def yow. kay mooy ka dee nag ki ñu rey. Modou ki dee ki ñëw ne da doon dimbali ñii. kooku dee. mais foofu responsabilité bi est-ce que c'est pas partagé. waaye bu ñu demoon ci kër waajuru kooku. ndax sama gars yi ñoom nee nañ lii la. mais ñii tam nee nañ damay ñëw ci waa après. ki ñëw ci kooku di dalal ki mu àndaloon muy partenaire am muy allié am. ñu jàpp ko mu ne mu ngi lekk banaana mu ngi man da ko wax carrément ma koy dégg. maa ngi ko enregistré. mu bëggoon ma tegal ko mu ngi lekk banaana mu nga ca jàmm mu ngi ne attaay yow mii sax bég leen te kontaan te ree te xam ne ci nguuru Macky Sall mos kuñ ci jàpp ci politique sax du gàcce ndam la sax mooy kii mais damay xool ma ne c'est triste pour des leaders qui menacent ces erreurs là discours boobu noonu dafa am beneen discours boobu man la ma cay gis mooy ka dee moom laay xalaat du ma xool ki ñu tëj ci kaso bi kooku bien il est bien protégé mais ki nga xam ne waajuram ñàkk na ko est-ce que ki ñu tëj ci kaso bi nii jox ko muy lekk pom léegi kooku taxaw di wax loolu moom moo nekk responsable bi wala non le responsable non c'est un leader politique Khalifa Sall quoi qu'on puisse dire. waaw mais loolu mu wax noonu léegi. ban responsabilité la ci am. ci waaw responsabilité mooy tey jii askan ba ñoo war a xool ñi ñuy jiite wala ñi ñu war a jiite ñan la ñu ëllëg ci sunu dund. ba nga xam ne est-ce que jaral nañ ñuy perte sunu dund pour ñoom parce que kii Modou mii su ma koy protéger pour mu jiite ma ëllëg kii su ma deewee war naa xalaat ni sax kii war naa mën a taxaw sama njaboot ëllëg mooy waxuma sax mu taxaw sama njaboot mais mu. mais pël nag wuyu ma contexte bi mu jël leçon ci contexte bi mooy maanaam bu fekkoon ni que dafa déplacé wu dem ci. njabootu kii deele amaana dina wax beneen. moo tax dafa am benn naataango boo xamante ni mi ngi si ay pour ne pas blessé bu ñëwee ci moom mooy li ma la wax rek mooy li ma moo dul foog ma dégloo mooy li ma la wax rek dama ne la un responsable bu demee mën na dëfal mën na def leen mais dafa am yoo xamante c'est limite mooy kontaan waru faa jib bi baadu kontaan parce que réew ma moo toll foofu y a 3 morts ci moins de 2 jours 24 heures kon tey jii da ngay ñëw def climat d'apaisement ngay indi mën nga defal ñooñu non mën nga defal ñooñu non mën nga defal ñooñu defal nga nit ñi nga xamante ni seen doom mi ngi ci kaso xamuñu ci lu mu nekk waaw déedéet man waxuma ña ca kaso ba ña ca kaso dégg man ne ki nekk ci kaso man damaa gëm ne xanaa moom man mii saa ma tëjee woon ci kaso bii ci ay xeex ay combat damay gëm ne naroon maa rey ci mbedd maa rey ci la ñu dugal ma man loolu laa même sama doom paane ci mbedd mi sax wala ma taxaw di la jël si sax pour man la ma taxaw di la yóbbaale am na lu ma fànqal ci yoon bi man dama gëm loolu kon tey jii kañu tëj man dama naan il est bien protégé moo tax responsable politique yi koo ci gis 8 heures pile mu génn këram naan kafeem ni saraax ñu jàpp la yóbbu la central yàgg na fee am léegi sax la ñuy xaw a jéngu nii parce que gi tel jéngu bi dafa am fu mu yem mais xale bi nga xam ne il est très bien déterminé xam nga li amoon étudiants yi comme démb nii
détermination la entre ñaari camp yoo xam ne bu ñu xooloon étudiant bu ñu toogoon ak la leen di xaar ñoom dinañ du ko jar mais tey jii responsable politique ba toog gëm loo ni politicien boobu bu sàccee buñ ko jiiñee ci nguuru Macky Sall même bu fekkante ci Macky Sall rek dafa yomb xam nga lan mooy wax ji mooy ñi dee ñoo priorité doonte dee nañ pour ñu jël jàngat ci ñoom jël leçon ci ñoom di wax li ngay wax ni mu est-ce que jar na ko ci réew mi ab élection dong ñu war cee mën a rey ay bakken